salaamaaleykum sama gaay yi maa ngi bëgg waat ñëpp di ziar bu baax a baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali yéen a ngi chaîne biir canal Omzo TV officiel ñu si jaajëfal gaay yëpp di ñëwaat yéen si beneen astuce rek si beneen tuto rek comme ni su ko daan defee si yu weesu nii di ñëwaat yéen si beneen application rek comment transférer en photo en dessin naka ngay transférer sa photo nga modifier ko mu nekk dessin quoi naka nga koy modifier si application soo ko defee léegi dañu ñëw dugg Play Store ñu wan leen application bi fiable dugg nañ Play Store ni soo duggee Play Store ni ñu télécharge nañ application ba pare boo duggee application bi muy nii nii lay bindoo quoi application bi moo nekk ni photo yëpp ngi nii tout ça nii lay defee en dessin quoi photo boo si bëgg a modifier mu nekk en mode dessin rek mën nga kaa modifier si application bi application bi nag daan ko def si suufu description bi kooku bëgg rek boo si cliquer automatiquement di nga mën a am application bi nga télécharge ko quoi nga koy utiliser soo ko defee léegi télécharge nañ ko ba pare dañuy def ouvrir soo defee ouvrir nii automatiquement soo duggee si application bi nga def ouvrir da lay indil li saaru publicité yi mais on va fermer les publicités nga bas foofu si flash bi automatiquement da lay indi sa galerie quoi sa galerie téléphone la lay indi su ko defee su la indee sa galerie téléphone nga xool photo bi nga xamante ne si ne bëgg nga kaa modifier mu nekk en dessin nga cliquer si photo bi nga dugg waaw ñu bàyyi mu chargé mu ñëw mu analyser nga def ok soo defee ok nga bàyyi mu chargé waat ñëw automatiquement un peu de temps et patient automatiquement photo bi day daal di chargé wu ñëw quoi mais on a les publicités et on va former les publicités génn mu bàyyi mu les publicités quoi on va les terminer publicité fermer les publicités su ko defee tout ça yaa ngi gis photo bi nii yaay xool ban nga bëgg mu nekk en dessin yaa ngi xool ni yaa ngi gis tout ça bu la neexee couleur ça yaay xool rek mais saaru dessin boo gis mu am logo bii nii ci kaw boo ko kii du nangoo dem quoi mais yi xamante ne si ne amul dessin rek moom nga bëgg moom ngay modifier mu nekk en dessin tout ça yaa ngi gis mais yi am logo nii boo si cliquer du nangoo def quoi mais boo ko def mu bëgg modifier en dessin rek mën nga kaa modifier tout ça yaa ngi gis mode dessin boo bëgg bu ko rafet quoi yëpp mi si quoi tout ça nga def bi bu la neexee tamit gis nga c'est magnifique quoi boo ñëwee mode dessin yu xamante ni si de mooy si bu la neex nga tamit xool bi bu la neex rek mën nga kaa modifier mode dessin gis tout ça yëpp ay mode dessin la quoi automatiquement bàyyi mu charge mu ñëw moom tit deux bi mode dessin boo si bëgg rek mu mel ko noonu mën nga ko si modifier quoi lii lépp ay dessin la yaa ngi gis si suufu application bi mais yi mu xamante ni si def la si defal ay logo quoi nekkul gratuit mais yi xamante ni si ne amul logo yëpp mën nga ko utiliser c'est facile te c'est gratuit quoi yi amul logo yëpp mën nga koy utiliser mais yi yëpp mën nga koy def nii on va les fermer les publicités et retour yëpp ay ambarita dafa xaw a bëri ay publicité nag mais on va les retour voilà publicité jaan yëpp daal moom ay dessin la quoi mode dessin boo bëgg moo si boo si bëgg rek mën nga ko si def quoi boo modifier sa photo pare bu la neexee nga capter ko nga koy yàlla ko ba mu yem nga koy doog a enregistré su ko defee ñu ko ci capter ko automatiquement ñu modifier ay def nii ba li nga bëgg ñu kese tout ça yaa ngi gis nga def enregistré automatiquement day enregistré sa galerie
neexa tamit nga appuyer foofu merci ngay xool fan nga ko bëgg a enregistrer nous allons def enregistrer automatiquement tamit moom it day enregistrer wu nekk sa galerie bi quoi te application bi fiable te disul tamit aussi ko defee léegi daan ko def si suufu description bi rek ku ko bëgg di nga ko fekk foofu si suufu description bi ñu ngi jaajëfal gaa yëpp di wax na boo seetaanee vidéo bi bu la amalee jariñ nga partagé ko te aimé ko tey abonné si canal Omzo TV officiel te bul fàtte bës cloche de notification bi pour ngeen am suñu yeneen vidéo à la prochaine vidéo incha allah.